léegi mu ñëw. goro kan. bëy bi moom mu bëgg a jaay sama bëy yëpp mu dem. léegi moom mu wax yow mu xam pël moom mu boole man ma jaay ko bëy. sëyuma damay dem mënoo maa téye sëy fukki moroom mënuñu maa téye ndax li may dundoo ko yaa ngi ni jonguma tubaarkàlla maasàllaa di këppoo say pirig di takk say seen te yére yi nga am aw ma ko takkaay yi nga yor yoruma ko. thème bu am solo laa génne tey muy ci wàllu bëggante yii xeet may waajal lim ku ko seetlu ci nit ki ngay génn rek xamal ni bëggu la. waaye koo xamante ni heure booy jokkoo ak moom mu ne la may ma tuuti sama yaay damaa woo wala sama papa damaa yónni. kooku bëggu la. waa du ko ree. xam nga lu ngeen danda ko ni daw. yow xeeñ nga de xanaa dangaa duggoon ci poos. dafa pipi. pipi. ah da laa rëcc wala da ngaa jum. mooy xeeñ. saw ngay xeeñ de. mënta ñàkk. mu daal di dugg ci émission confidence bi nit boo ko jëlee direct mu wax ba wax musiba yàq nga addinaam. nañ koy enregistré bu ma demee salle de montage. yi nga xam ni wax yu ëpp la ma dagg ko. loolu jóge ci ay bi. ba mu taxaw rek mu ñaaw. aw ca ay ree day yem de. caam. man de saw laa xamoon kuy jënd yooyu ak di jaayaat jula la waaye man saw gisatuma ko. waaye yow Mor Thiam la def. lu xew lan la loo ma def. maa ngi dégg nga naan ay xamoo kuy jaay bëy. waaw yow nu xamante heure bu nekk ñuy waxtaan ci wàllu business ci wàllu jënd ak jaay nga xam ne loolu sama profession la. da ngaa yor diplôme mi bëy. ma yor ci diplôme. yëg naa ko de seen farantu yi ngeen di def yi ñàkk fayda yi ma tuxul li bët dangay farantu. yaa man maa la wax damay farantu. dangay farantu boo farantuwul yaa nga ca yoon wax. yow bëy yi nga yor danoo ménopause wala ñu ngi jur ba léegi. hay soo baa baje be ñee turpu jug si jaamile sumboo maa ngi bëgg a sees ma fexe ba nelaw. xam nga bëy yi ci biir bëy yi dafa am ay bëy yoo xam ne ay ruube maan lañu fa lay nekk naan mi ngi naan Sinko ku tudd Sinko. hay muy yaayu bëy yi yëpp yaayu bëy yi Sinko la saatat man Louis doo ma ay waay Louis may ma jàmm yow business la lu séq kii kan la kii mooy Louis business la lu séq ngay liggéey may liggéey nga ëlbatiku ñëw Mor Thiam moo ngi ko fekkee Sinko waaw Sinko ñëw na mais waaw du ko le problème quoi. kanaa xam Dimanche à 21h sur ITV et sur la chaîne YouTube de Cristal Vision.